dalé nak jamm ci tass info abonnel ngir dara bañu di la dalé nak jamm seen information yi ñu leen amal ci seen chaîne YouTube tass info tay nak dañuy dem ci xulup ñaari multimilliardaire yi nga xamanteni ñepp xam nañ leen ci li des réseaux sociaux yi moy ki di Elon Musk mom mom nga xamanteni jamono ji mo jënd réseaux social be nga xamanteni modi Twitter ak ki nga xamanteni modi Mark Zuckerberg mom mom nga xamanteni moy lancer li di Meta momale Facebook ak li di WhatsApp mom mom di Elon Musk jamono ji da tumal ki nga xamanteni modi Mark ni kat Mark Zuckerberg da dal di satch li nga xamanteni modi ay donem ak ay secret dal ni ko ciopet ngir créer li nga xamanteni modi li di application bu bes bi nga xamanteni mom mom lancer nako modi ki di Mark Zuckerberg kan ban application la Mark dal di lancer Mark Zuckerberg mi ngi lancer application bi nga xamanteni modi test mom nak mang ko lancer le 5 juillet bi nga xamantene ci la nu guen mom nak la ca doy war modi bam ko lancer motu sax 24 heures mu am 30 millions d'utilisateurs yo nga xamantene dal dinañ cey inscrire lolé nak xor ñoñal ki nga xamantene modi ki di Elon Musk bam wax ca ci ni kat ki di Mark da da de satch ay donem ndaxte bam expliquer dani kat ñom ancien travailleur mi yi nga xamantene mom la yoran mom mi di Elon Musk ñoñe la ki di Mark Zucker dal di jël yobulen ngir mëna créer li nga xamanteni modi application bobu bu sukkandiko ci ki di avocat ki di Elon Musk mom momé dal di nakoy xamlé momé di Alex Spiro xamlé na ni ki di Elon Musk mom dal ké di Mark mo dal di sacc li nga xamanteni modi ay donem mom nak xatim na ci lu bëré bëré ci ab communiqué bo xamanteni dal di nakoy jébal ndaw yoon yi yene kay bobé wala li di article bobé ñi nga xamanteni ñoo di wa Reuters dal di nañ koy fessel naka nonu réplique ba dal di cey doliko ka ko def nak di ki di Andy Stone di ki nga xamanteni moy yoré cadeau ka ñe di wa Trust mudi ñi nga xamanteni ñoo di ñom Mark Zuckerberg mom nak da ko publier ci seen compte bu bes bi wala ci seen réseau social bu bes bi di Trust fala ko dal di tonto ci ni kat ki di Elon Musk limi wax lepp amu ci benn preuve day wax non rek di dem waye dal na xamni li nga xamne modi plainte bi mu déposer na xamni du li mujj fenn ndaxte mom Elon Musk lam jox modi mom d'accord na ci ay concurrence d'accord na ci ay tesante waye dal neena d'accordul ci li di tricherie te mom mi di Mark Zuckerberg da ko tricher dal di sacc li nga xamne modi ay donem dal di ci meuna dal di defar li nga xamne modi app application waye lolé to furuxul ndaxte ki nga xamne modi ben employé bo xamanteni nekkon na ci ki di Elon Musk dal dina confirmer ki xamanteni modi Mark ci ni kat mom xamna ñi nga xamanteni ñoy liggéeyal ké di Mark waye dal gisu ci kenn ko xamanteni musna liggéey ak ki xamanteni modi ké di Elon Musk kon ñu jàngété ci ni li nga xamanteni mom la ki di Elon Musk di wax té diko tuumal ki di Mark day melni dal amu ci lo xamanteni amna ci ndax buñ xolé application bi nga xamanteni modi mom la ki di Mark dal di lancer mom momu amna ay wouté ak li nga xamanteni modi application bobu nga xamanteni modi Twitter ndax mom mi amna lu toll ci 500 caractères yo xamanteni bu doon da ngay bind di ko mëna bind di nga mëna envoyer photo di nga mëna envoyer vidéo naka non di nga mëna taggé bi nga xamanteni mom ngay def nak ci bi modi par arrobase waye dal mom amul li nga xamanteni modi li di hashtag naka non amul message privé ak yoy yep ndax lepp dal ci public bi ci lay amé li nga xamanteni mom la Elon Musk daldi de tumal ki di Mark nak ñi di Reuters daldi na tay fesselat ci ni kat Elon Musk li nga xamanteni mom lay wax non preuve am doyul ngir mu meuna japp ki nga xamanteni modi nké di Mark Zuckerberg ci ni kat da ko daldi sacc ay donem ak ye ci aju waye daldi ñu xamné jamono ji ba légui ñom seen ciolé ma ngay wéy ci digënté ki nga xamanteni modi Elon Musk ak ki di Mark Zuckerberg ndax té demal na ba ci ki di Elon Musk ci nan ko kat ci wo ki nga xamanteni modi Mark Zuckerberg ci ab combat ba jëk jëk ñu gis ki di mom mi di Mark Zuckerberg yoré ay avocat ay garde corps wala ño xamanteni ñoko don entraîner ci li jëm ci walum box ak yajaju mujjé dal nekkat benen pe conflit ci seen digënté ñom ñaar ñoñu di ki di Elon Musk mom nga xamanteni jamono ji mom momé légui nga xamanteni modi Tesla di Mark bi nga xamanteni jamono ji fess na lool agité li nga xamanteni modi Twitter bi nga xamanteni moko jënd récemment naka non ki di Mark mom mi nga xamanteni jamono ji mom momé Facebook momé walé WhatsApp
ak yeneen application yu nga xamante ni jamono ji moom moom moo leen moom, waaye daal boole wàll ci markam bu bees bi nga xamante ni moom la dugal mu di réseau social bii di Trust.